jugleen waaji safar yeen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal murid yi jugleen waaji safar yeen. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di wax ne man la Cheikhouna Diagne nekk fii ci Taïf Imprimé Louga maa ngi dëkk nag Touba waaye maa ngi liggéey fii ci Louga. safar gi mooy lan safar benn weer la ci weeru jullit yi li sabab nag li nga xamante ne moo tax ñu koy tudd lu bari muy màggal gi nga xamante ne moo ci xew te màggal gi si Ahmad Bamba Xaadim Rasuul wax ci ne képp koo xamante ne sama mbégte sa mbégte la ñëw nga sant la ma yàlla sant yàlla gi nag moom dafa yëg ne da cee lott sant gi war a sant yàlla da cee lott mu ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la ñëw nga sant yàlla nga sant la ma yàlla bi nga xamante ne moom la ko njëkk a def wax na ne benn gàtt rek la ci rayoon ngir def koy bernde kon loolu sabab na bernde yi ñu ciy def yëpp kon loolu daal mooy li nga xamante ne moo sabab safar gi bokk na ci itam ban bis la wax ne nañ ko santale yàlla wala ak lan moo tax mu nekk 18 safar dafa wax ne xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar dafa tànn bis bi nga xamante ne ci la ko noonu bi di jëlee muy dem ci liggéey bi mu tànn bis bi nga xam ci la ko natt bi di daal mu ne bis boobu lay jël di ci sant yàlla woo ci ñëpp ngir ñu sant la ko yàlla. ni ñu war a sant nag am sant moom alxuraan moo ñu ko jàngal ndax sant dafa bokk ci ponk lislaam sant yàlla dañ ko war di sant fu mu toll ñu néew nag ñooy sant ñu néew ñooy sant nan lañ war a sant le Serigne Touba sunu borom nit ki bu fekkee da laa woo ci nga defal ko dara da ngay xool li mu gën a bëgg nga defal ko loolu te Serigne Touba li mu gën a bëgg mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam li mu gën a bëgg mooy alxuraan kon alxuraan dafa war a bari lu ci waay man daf ko war a jàng dafa war a jàng ci alxuraan ngir sant la ko yàlla waaye nag ginnaaw mi ngi commencé woon ci bernde te ku ne wax sa cant wax bernde kon bernde gi itam ci cant gi la bokk kenn ku ci nekk dafa war a génn ci ñaxam bernde ngir sant la Serigne Touba suñu borom waaw burul génn daal alxuraan ak sunna waaw ndax Serigne Touba ci loolu rek la nekkoon wax na ne rajaahu janati bi la taaxaati bi sunnatil maayi xororu yaati kon Serigne Touba lépp lu muy def rek daf ko tënk ci sunna kon ni ñu koy santle yàlla waruñu ko teg suñu bëgg-bëggu bopp wala suñu coobare wala ni mu ñu neexee waaye dana war a xool Serigne Touba lan la bëggoon ak naka la wax nañ ko sant yàlla ñu daal di def noonu génnul nag jàng alxuraan sikar ak bernde cant gi Cheikh Ahmadou Bamba bi mu koy def waxutoon nag ñëpp ñëw fa mu nekk defee ko fa kenn ku nekk daa nga toog fa nga nekk di ko def waaye li ko yóbbu Touba mooy Cheikh Ahmadou Fadal bi mu nekkee xalifa dafa woote màggal gi Touba waaw te ñun ñëpp nangoon na ne Cheikh Ahmadou Fadal mooy Serigne Touba kon looloo indi ñëpp ñu ko defee di Touba leneen li nga xamante mooy topp muy ndénkaane yi nga xamante ne moom lañ war a def ñi nga xam ne mooy képp koo xam yaa ngi dem ngir sant la Serigne Touba suñu borom li ci jiitu mooy nga teg ko ci diine waaye te bañ ko teg ci sam xelum bopp rek ak ñi nga xam ne noonu ko koy gisee waaye képp ku fa dem ngir sàkku fa ngir bernde ya war nga faa demee ngir yóbbu dara ngir sa xol itam dund ndax doomu aadama ñaar ñoo ko composé muy ruuxam ak jëmmam boo dundalee jëmm ji ci bernde ya ak yu mel noonu dangaa war a dundal sa ruu ci dénkaane ya nga fay dégg ci waaraate ya ci ni nga gisee Touba ci jàngat lan moo sabab bërëb bi nga xamante ne bi fa Serigne Touba di nekk bi fa Serigne Touba di sanc dara nekku fa mu sanc ko mi ngi ko sanc 1888 nekk fa moom dong nekk fa muy dëkk boo xamante ne ku ne gis na fi mu toll ni mel bokk na ci dëkk yi mujj a sanc loolu lépp war laa def ab jàngat muy dëkku diine nag nga gis ne environnement ba na mu demee lépp nga gis leen fay tere nga xam ne xel lépp lu fay tere rek dafa tënku ci ni jullit bi war a mel kon képp koo xamante ne yaa ngi dem ngir sant la Serigne Touba suñu borom war nga tënku ci lan fay tere te nga gis ne amul kenn ko teg ci sa bakkan bopp waaye dañ koo teg ci li alxuraan tere li yoon sallallahu alayhi wasallam andi ci lañ ko teg kon nga war a sukkandiku ci loolu ba boo dem delluwaatee fa nga jóge woon nga yóbbaale dara bañ a yóbbaale rek biir bu fees bokk na ci waaye nga yóbbaale ruu bu dundaat ndax loolu lu am solo la ndax nit ki warul ittiwoo rek aw yaramam warul ittiwoo rek yaram bu liis bi war a biir bu fees bi waaye war naa ittiwoo ne dafa am leneen lu ko composé mooy ruu gi itam daa war di dund ruu gi li koy dundal nag ba nga xamante ne du xumaat du kastew li ko bokk na ci mooy diglu lu baax ba pare di ko jëfe waaw loolu ñun ñëpp dañ cee war a góorgóorlu ba jéem koo jële ca safar ga bokk na ci deneen dénkaane bi nga xam ne itam danañ ko dénkaane muy ñu góorgóorlu ci bëgg Serigne Touba
ak jéem koo roy bañ a nekk rek ay soldaar yoo xamante ne dañuy yor ay yat rek ne ci wetam ngir ku ko jéem a attaqué ñu attaqué la. Serigne Touba bëggul loolu musul wax ne nekk leen ay soldaar ci sama wet ba mu gënee metti nga xamante ne moom la ko noonu di jël di ko yóbbu ñooñu yoroon armée dafa waxoon waa këram ak ay taalibeem toog leen te booba bu fekkoon dafa soxla armée rek booba la koy soxla waaw kon du nit ba am ndam di soxla armée ak ku ko défendre ci ay yow yor yat kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi mooy dañoo war a nekk benn ndax Serigne Touba li mu jàngale mooy dafa bëgg jullit ñépp nekk benn loolu mooy mission jullit ñépp nekk benn loolu mooy mission. mi ngi ko laajee ne ko ñan ñoo bokk ci yow dafa ne képp ku naan ashadu an laa ilaaha illallaah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ci man nga bokk kon kooku tàqaliwul kon ki nga xamante ne mooy taalibe Serigne Touba war naa bëgg Serigne Touba jëm koo roy. dana gis ne même sën yi nga xamante ne bëgg ay footballeur wala musicien sax dañ leen di roy ci seeni watis di leen roy ci seeni colin kon yow mi nga xam ne ngaa bëgg Serigne Touba war nga am looy roy ci moom war nga xool fan la Serigne Touba tegoon tànkam yow itam nga jéem faa teg sa tànk waaw nit noonu ko koy bëggee mais doo ko bëgg rek saw làmmiñ ak di ko demee ci ni mu la neexee ak ni nga ko sentiré dangaa war a xool ki nga bëgg ci lan la newoon ci lan la tegoon tànkam yow itam nga jéem a teg sa tànk foofu nga jéem sa kéem kattan waaw boo ko dëbbut itam saa bu gestoo gis la waaye bu fekkente ne da nga ne da nga ko bëgg ba pare bu jaaree nii yow nga jaar ne yow yaa war a xool sa bëgg fan la toll ci yow kon lan ak lan la mooy bëgg waaw ñi saayir ñi rek gis nañ ku leen bëgg ni ngay def kon ñun bu nee danoo bëgg Serigne Touba war nañoo góorgóorlu ci jéem a roy Serigne Touba xasida yi mu bind téere yi mu bind yëpp daf ci yu bari yoo xamante ne dañ koo war di jàng di ko jëfee dañ ko war waruñu koy toog rek di ko siyaare di taf suñu jë waaye dañ koo war di xool jàng ko jëfe ko ndax temps bi mu ci def yëpp itteem ji mu ci def yëpp boo xam ne karaamati xatiyat yi nga xamante ne nee na mooy ay karaamaam mooy mbindum loxoom gis ni mu toll dañ ko war a jël di ko jariñoo bañ ko siyaare rek di ko jariñ di ko dañ ko war a jariñoo ndax ngir mu jariñ ñu rek la si jug bari na ci téere yoo xamante ne téere fiq la yoo xamante ne dafa fekkoon yu bari nekk ay sarax mu jël ko way ko ba mu yomb ba jëfandikoo yooyu dañ ko war a jëfandikoo beneen bi itam mooy ñun suñu doom yi suñu njaboot gi nañ leen jël jàngal leen diine nit mënul def lu mu xamut bu fekkente ne da nga koo jàngal diine jàngal ko lislaam wax ko Sëñ Tuubaa fan la tegoon tànkam mu teg fa tànkam dara ci àdduna du ko fa jële waaw kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax jàngal suñ ndaw ñu jàngal leen diine njëkk ñu leen di jàngal nasaraan ñun ñu baree bari ci suñu njaboot gi danoo jàpp ne sunu tekki sunu doom yi dafa yar nekk ci suñu loxo or que du loolu yàlla moom moo ni mu ñuy wërsëgalee moom moo ne wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa yàlla ñun bàyyi moo ñuy wërsëgal sunu doom yi moo leen di wërsëgal kon li mu la sant ci sa njaboot def ko rek moom li ko war ci sa njaboot moom yàlla dana ko def waaye waruñoo jàpp ne sunu avenir doom dafa nekk suñu loxo ba ñu leen di jël di leen dugal ci nasaraan bàyyi nag alxuraan bi même bu fekkee ne dugg nasaraan dara bunul benn xam-xam bunul waaye na njëkk xam diineem ba noppi bu fekkee nee na ab jullit la waaw jullit gi warul nekk rek tur wu mu tudd moom ne man seexu naa laa tudd rek jullit laa waaye war na xam lan mooy ak njullit war na xam alxuraan war a xam ay ponkam ba nga xamante ne dana xam fa lay teg tànkam ba bu ëllëgee ak fu mu mën a dem ci adduna bi diineem dana ko téye ndax loolu mu ëpp solo fuuf adduna bi loo fi am lu mu bari léegi nga bàyyi ko fi kon li am solo dëgg mooy nga téye sa ngëm-ngëm téye sa diine waaw ndax alaaxira dara du fa doy ñu góorgóorlu ci loolu beneen bi ñu ci topp ngir bañ a guddal muy ñu nu jëlee sunu temps di ko def ci internet bi rek ak réseaux sociaux yi sunu temps yëpp te ki nga xamante ne moom mooy sunu sëriñ ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ku ne gis na li mu bind lépp xam ne kon temps moom sàgganewu ko ba nekk ba ñim daan yar da leen doon yar ci temps képp kum ci daan defloo dara boo noppee sax danaan la defal junni xul wala defal nangam ngir rek nga bañ a sànq sa temps ci neen nit ki warul def temps ci neen ñu baree bari ci ñun duñ def seen temps ci lu dul lire ay statut ak defar ay vocal nekk ci ay waxtu muy jël sa temps te dundu ni doomu aadama bi boo ci génnee li ngay nelaw génne ci li nga war a liggéey ngir sa njaboot dara di dafa gàtt temps ñaar yi dong nga ko war a def muy nga jaamu ci yàlla ëllëg nga fekk ko fa beneen bi mooy nga liggéey ci yóbbu sa njaboot laneen loo def ci sa temps lu dul ñaar yi rek dangaa perte te ki nga xamante ne moo faatu boo ko yeewoon ci bàmmee laaj ko loo gën a bëgg danaa la dellu àdduna ba def fa benn jaamu yàlla kon ñun war na góorgóorlu bu baax a baax ci suñu temps bi ni sànq nit nag bu nekk magum jëmm warul dox ci ay neen warul di nax boppam ndax sa bopp dëgg nag mooy wax ne man jullit laa Sëriñ Tuubaa laa gëm te buñ xooloon li Sëriñ Tuubaa doon def ak yow li ngay def mu mel ne yàlla ak yàlla li ñuy tàggatoo rek mooy ñaan yàlla mu defal ñu màggalu jàmm ñu màggali ci jàmm dellu siwaat ci jàmm waaw ñu ngi ñaan borom oto yi ñi nga xamante ne ñoo yóbbu nit ñi ñoom it ñu def ndànk rek bañ a topp wutum xaalis mu bari mi waaye dawal ndànk ngir
mën a yóbbu nit ñi ci jàmm indiwaat leen ci jàmm ñu ngi ñaan yàlla nañ ñu ko yàlla defal ñi nga xamante ne ñooy ñii dalal gan yi nag ca Touba itam ni ñu koy defee rek nanu gën a góorgóorlu ci gan yi daan gën a góorgóorlu daal ba képp koo xamante ne la nga defoon daaw nga def lu ko raw ren waaw ndax loolu ci màgg la bokk bu baax a baax teral gan yi bu baax a baax a baax a baax ndax nit ki bu bàyyee léppam bàyyi féppam ñëw seet si la bu du doon màggal sax war nga koo teral waxuma laa nag mu tombeek bis boo xam ne da nga ci am digal waaw kon loolu te Sëñ Tuubaa nee na laata faloo sayan bi xeer isni fal isnu sartun fi xaboo lisaan yi ginnaaw moom moo ñu sant cant gi ñu nekk ci nañ ci gën a góorgóorlu rek xam ne tuyaaba rek lañ ciy jëlee ndam rek lañ ciy am waaleykum salaam ku gore fonk bis bi di màggal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin